seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rëy yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf député Dembourou Sow mi ne woon xel xalaatul Macky Sall di bañ am troisième mandat ci réew mi bu ko jaree sax ñu gàddu ngànnaay xeex ak ñi ko bëgg a xañ honorable député Dembourou Sow nee na ci l'observateur waxam joojee tey la ko gën a wax réccu ci dara ndax gisul dara lu garaaw ci wax ji lim wax ba ñu di ko mbamb ak di ko ŋawte ci réew mi l'observateur nañu moo di dañoo gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo boo xam ne moo ca nekk di làkk ci pël naan képp ku bëgg a taxaw ngir xañ Macky Sall troisième mandat nañu gàddu ngànnaay jàmmaarloo ak moom journal bi nañu ci ñu fas yéene jàmmaarloo ak moom honorable député waa FRAPP France Dégage ci lañu bokk ndax nee nañu dañu koy porter plainte tey jii ci altine ji ne dañoo jàpp ne waxam joojee wax la ju mën a yee fitna ci réew mi Alioune Dembourou Sow ni ci yéenekaay bi mi ngi xaar ba xam ñi koy porter plainte fan la ñu koy jëmee ne jàppul ne ci waxam joojee rek waras na ko mën a yóbbu ci yoon baa nga xam ne ña ko bëgg a yóbbu ci yoon dañu koy diri ngir yóbbu ko ci justice mu ne moom ab député la waxam ji du ca dellu gannaaw dana ko waxaat sax ca kanamu assemblée nationale Moustapha Diakhaté ni ci xët mu njëkk Sud Quotidien waxi député Alioune Dembourou Sow yooyee dafay wane rek ni président Macky Sall yore réew mi ndax biteel bu nekk la mu def la saañ ba di xeeñ biteel baag la ci biir journal La Tribune xëy na dugg ci biir ànd APR ak Benno Bokk Yaakaar seenu gouvernance ci la yéenekaay bi xëyee ñi ñu tuddee ay nit yi Macky Sall ñoom lay siiwal maître Augustin Tine la maître Oumar Youm Mahammed Boun Abdallah Dionne Abdoulaye Diouf Sarr Maxime Jean Simon Ndiaye ak Seydou Guèye ñii ñooy ñi nga xam ne jàpp nañu ne bu président Macky Sall doonoon buur ñoom ay ndey ji réew la ñuy doon réew mi ak programme bi ñu fi teg di PUDC source mi ngi ñuy xamal ne milliards yi ñu ca dugal dem na ci ngelaw li koppare dem na ci Mali foro ne travaux yi ñu ci doon def yu ca bari baaxul yenn ya dakkal nañu ko matériel ya ñu sàcc genn wàlli installation yi amul benn entretien Cheikh Diop mi coordonnateur bu PUDC source nañu bi ñu ko web téléphone ngir bëggoon a waxtaan ak moom ci tolluwaayu programme PUDC bi waa ji da leen a dugg ba xolam sedd yàq leen musiba ak mbelengaan ak keteme ndax ne la leen lu tax ngeen may woo ci sama téléphone personnel portable ñu ne déet na waaye ngeen may woo bésub dimanche altine tey ji Walfadjri xëy na coon ak yaakaar ju yàgg jot yenn ci sinistré yi ca Kër Massar ñoo ngi koy dund ci ñoom sinistré yi nekk ci site de recasement yu Kër Massar am na ci ñoom ñu journal Walfadjri demoon seeti ba ñu xamal leen ne ndimbali président Macky Sall digge woon moo di koppar yu ñu leen waroon a yónnee ba léegi ñoo ngi toog di xaar gisaguñu dara am na sax ñenn ci ñoom ñuy njoxtu na yëf yi dafa amuk jalgati ne délégué de quartier yu njublang ñoo bind ci liste ñu war a dimbali ñoo xam ne seen yoon nekkul ci ndimbal yi jëye ju rëy ak tiisu mag lañu Vox Populi xëy di xibaar mu di ñaari xariti benn bakkan yu faatu ci l'accident ci yoonu dox ci diggante Kees ak Mbour kenn ki journal bi ne nañu vieux la tudd ka ca des tudd Ahmed moto bi ñu yéegoon moom la benn watab 7 place fël moto ba daanu ab camion ñëw jaar ci seen kaw keroog samedi ci digg ba cëggi ci la accident bi am dañoo màggali woon jóge woon Touba doon ñibbi si Ndakaaru Tiwaawoon ndax gàmmu dina fa am ren l'observateur nañu suba ci talaata ji ci lañ ciy xam lu leer ginnaaw déclaration bi war a bàyyeekoo ci xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour Les Échos nañu suba ci la xalifa bi war a wax waaye for nañuy xibaar bu tukkee ci réunion bi ñu doon amal démb ci wàll wi di xam le ne ndigal li ci xalifa bi jël moo di kenn ku nekk na gàmmoo këram kër bu dakkul jur kër baa ker yéenekaay yu bari ñu xëyandul xëy nañu xibaar raaye bi ñu takkal artiste bii di Youssou Ndour Soleil national nañu suñu Youssou Ndour national bokk na ci académie royale bu Suède l'Observateur La Tribune ak Libération xëy xibaar bi Youssou Ndour dégg na académicien Le Quotidien nañu ginnaaw Léopold Sédar Senghor ca Paris Ousmane Sow ca Paris Youssou Ndour mooy ñetteelu doomu Sénégal bi doon ab académicien. Savon de Marseille